jàmm may leen ma nopp ma wax leen li gal gi yëpp tey ëttub yéenekaay yu bëri yey yaa bi jëmale ko ci assemblée nationale ak coow yu ñu fa nemmeeku fan yi yëpp tax ñu joxoñ leen baaraamu tuuma yéenekaay bi di Sud Quotidien di ko waxtaane ñëw ci wàllu passeport diplomatique yile te ñu tudd ci kii di Mamadou Sall ak Boubacar Biaye ñoom nag fi mu nekk ni leen ñu teggi seen mbaraanu kiiraay la ñëpp di xaar Le Témoin di ko fellu fësal ko ci xëtam bu njëkk ne nañu dindi mbalaanu kiiraay yéen député yi nga xamante ne xawi nañ seen sutura bu yàgg-yàgg Moustapha Niasse mi ñëpp doon xaar ak tekkite karal ba wax na démb ci njuuj njaaj passeport diplomatique bi kii di maître Sall mu baral li muy def bu baax a baax te yat bi na dal bu baax ci ñaari député yi le waaye nag li jaaxal ñëpp mooy coolee nar a bari rek ndax ñi def moom ëpp na ñaari député La Tribune di ko dëggal ni mbóot yaa ngay commencé suleeku foofule ci assemblée nationale ndax seen mafia bi leelu yàgg la ñoom nag njuuj njaaj bi dëng gi ak looxoor gi dañ koo yàgg def yéenekaay bi ba tey ne depuis 2013 ba léegi waa assemblée nationale moom ñu ngi woon ci mafia bile lii de la maam daan wax naan ku sàcc maamub lawbe jaay kopp géwél bul daw coow seen coow li nag jaaxal ñëpp yéenekaay bi di Rewmi Quotidien moom samp ci ab laaj ne lan moo tax dindi mbalaanu kiiraay yi député yi rek yéexee nii foo moom tamit ñëw ci Fatoumata Tampi ak gindi gi ñu ko jënd moom mile mu fekk ji nag njiital réew mi Macky Sall beddi waa Fouta soppeeku génn ci li mu waxoon yépp Baye Niass nekk membre fondateur Fouta Tampi jël kàddu gile ne lii de du ab neen ndax ministre Antoine Diome dafa jënd te Dembourou Sow joxoon na xaalis bu takku kii di Fatoumata Tampi jox ko xarub tabaski lii lépp nag di ko bàpp ngir mu génn dëkk bi seetal ma li rek génn nañ coordonnatrice Fouta Tampi bi nii rek kay bi di Les Échos ñëw ci Soxama wax di ni ñoom nag dañu doon amal ab réunion waaye ci biir jotaay bile Soxama dafa gedd ndax li ko Barthélémy Diaz wax Barthélémy Diaz nag def ni ko nag yow nag fii doo fi dara ab intermédiaire rek nga fi Soxama wax di ni ko sëgëm duma fi dara nag coow li nag tey du mën a neex wax ji ne cour daal di jipp coow la bëri loolu ñu bëri nag ci goon di intervenir ngir Soxam mi daal di toog eggali réunion bile waaye nag moom dafa mujjee gedd ndax li ko Barthélémy Diaz wax métti na ko lool L'Observateur sekk waxtaan ak Aliou Tine mi jiite Afrikajom nee na nag Macky Sall ku xarañ loolu ci politique bile ma ngay tëkkale Macky Sall mile ak Guinée ndax politique bu bon bi muy def yéenekaay bi ba tey di Aliou Tine xam na bu baax stratégie bi Macky Sall di def ndax affaire troisième mandat bi gars yi di wax moom lijjantewu ko li ko ñor mooy nan lay def ba dagg bopp ñi ko sonal te waaye Y'en a marre moom ba yeboo ñu wàcc te xam seen dossier bile di leen ko topp ba mu sës te du leen a may dara ndax mouvement Y'en a marre bile bokk na ci ñi gën a sonal njiital réew mi Macky Sall ñu dem ca dëkk bu sell ba di Touba ak Direct News mu xuus yaatal indi histoire Cheikh Ahmadou Bamba ak màggal Touba bu ñuy waajal ani lan moo ko waral jëmm ji sell ji le demoon liggéey ji jaayante ji andi na ma sëriñ bi dellu si waat ñu koy sante yàlla waral màggal Touba ñëpp di ko màggal ànd ci ak mbégte màggal gi nag di ko jàpp ci weerub dibeer ñaar fukki fan ak juróom benn ci weerub septembre xibaar yi nag dañu koy ndar képpee ak tàggat yaram sunu làmb indi kii di Ama Baldé gannaaw ba muy amee téeméeri fan foofu la ca France moom Ama Baldé mile nag dina ñibbi si suba ci ajuma bile inshallah Rewmi Sport di waxtaanee gaynde yu jigéen yi ni tey la juy dajekk ak Mozambique ci bu fukki waxtu ak ñett jotee jëm ci wàllu quart de finale bile ñu ngi leen di ñaanal nag ñu andi ndam li ci Sénégal sunu gaal gile lu lekk lay yeb nañu ñaan yàlla rek muy yebbi te bañ a këpp bijou tëjal